ñëw rek di wax tuuti ci Penda Aïssata Penda Diop Sénégal dama bëgg kenn ku ci nekk nga jël xale bi mu nekk sa doom ku gaar la sugar mami la gajangeer la kacapan la ndax ma ngi jël doomam bu tolloo xale bi fayal ko même pas 1 mois indi ko Amérique mu jàng si mu kidnappé doomu jàmbur ngeen may waxul l'islam ku mu doonoon ci Sénégal di nga am lu la naqari am sa doom bu am 24 ans war a tekki mag mu am 54 ans cagatu ba ràpp jur doom ju maase ak moom ngeen naan l'islam araamalu ko. Aïssata Penda Diop anniversaire nga woote sa kër yàgg nga ànd ak xale bi sa oto bi yàggul yàgg nga jël taxi di liggéey si Feeling Dakar di indaale xale bi ngacc ko ba mu wow xale bi mel ni kirdan nga woote anniversaire laa wax takk defoo ko danga woote anniversaire ba sa xarit yi ñëw ci kër ga nga ni leen dama sëy yow Aïssata yow est-ce que di nga nangu sa doom bi nga indi Amérique di takk màgget bu ko mën a jur Sénégal atte leen yoon muy naqaral yaayu xale bi teg ngeen di seetaan ana jigéen ñi war a def taatu neen gis seen moromu jigéen këf doomu jàmbur jël doomam yóbbu Amérique toog ci télé bi di ñaawal yaayu jàmbur yow xale bi yow dangay dee xaw ma noo tudd yaa mën a dugg ci kàpp yu xam yu yàgg yooyu yaa mën a dugg ci kàpp yu xam yu yàgg yooyu mag sa ndey dangay dee dalay tëñ gisoo ni mu la solee lu weex muuru tëj nga war a xool droite xool gauche àllaaxira ngay xool soo demul tuub dem ci sa ndey jee bàyyi caga bu ràpp bii di yàq sa avenir jël doomam de yóbbu la fenn dalay teg ngacc sa deret bi ba mu jeex sugar mami la nga yàqu war a am doom war a ànd ak sa morom baali Youssou Ndour wala nga baali Wally Seck yow doom nga ànd ak mag mu capable mi am fit caga la Aïssata Penda tukurool yi ma xam yëpp Haalpulaar yëpp yaa ci gën a yées ngay jaay coupable naan sunu maam Khadija dama dem Makka caga nga bandi nga wuyu nga espion nga Sonko yii rek la am ñi yàq réew mi xalay Sénégal yëpp dinañu tas dimbali leen kii delloo ko ndayam neexul kenn ci xol ngeen may waxu mbëggeel mu liggéey xale bi ba yàqu ko